doré di len wax né yewi askanu mi ngi ni dé yewi askan wa ngi ni don lamu donon bob ba légui ciow lu nek dégg nañ ko nak wa nañ ngi ni et c'est très important serigne cheikh tidiane si al maktoum radiyallahu anhu yalla yalla yok leram mo non wax ci senegal ngay gis nit tok ci ruq di xaar morom mu gorom torox ba mom ruq ba mu tok torox fekk ko kon ku yaakar ne yewi askan wi tasna man nga def li wolof wi wax man nga dem tour ndox te dem teuri tay la gëna deugar ci katanu yalla suñu borom ngeen ñaanal ñu yeen wa rew mi parce que fuñu genn loolu lañuy wax fexaleen ba li ngeen yoré bu mu tass mukk ndax te rew yépp rew mi yépp seen yaakaar ci yeen lañ ko wékk su loolu wëyé ñuy mettilu li nga xamné mo fi xew fan yi ñu tollu ci 21e siècle Sénégal bu manifestation amé ay xalé yo xamné yu ndaw di ci ñak seen bakkan ay policier di ci ñak seen bakkan ay gendarme di ci ñak seen bakkan ñu yaakar né réew mi lolu war nañ ko wéss ndax ta nak amna ndaw yo xamné buñ leen boomé wala ñu ñak seen bakkan ci yenn yi moy tuer l'avenir soxla wuñu ko gendarme yi soxla wuñu ko policier soxla wuñu ko ñun soxla wuñu ko ndaw yi soxla wuñu ko damay wax toujours né gis ngeen France ni mu mel manifestation yoy ñoy gëna tar témer yoon fi Sénégal mais do dégg mukk ñu né ndaw ñak na ci bakkan ma répété waat ko te yaakaar naa ne suñu force de défense et de sécurité elles sont pas moins formées que les forces de défense et de sécurité de la France je ne le crois pas donc lu ma naam war nañu mëna retenu ba vraiment li nga xam ne mooy bakkanu doomu aadama fu mu bokk moo xam gendarmerie police wala manifestant ñi ngeen ñaan yàlla yàlla na fi am jëm bu mu amati li ci des nak liñ wax wax ci tay jarul guddal xam nga Macky Sall ak Ousmane Sonko parce que lolu mo ci wax ji dafa am lu leen différencier Macky dafa ñew gëmal nit ñi ay doj xeer manam tabax infrastructure defar ay doj ak weñ dal mako mané tuddé non yaakar né lolu moy té population mané ko xamulona nak ñun benn doj rek lañuy sujjotal ma nga ca makatul mu karam ci lolu lañuy deggul dina ci ñëwaat légui mais la force d'Ousmane Sonko c'est que bi mu ñëwé dafa jël xolu xalé yi nga xamné ñi ngi soga aksi ci scène bi mu jëmbat ci bëgg sa réew da xam nga xol bo xamné bëgg sa réew mo fa jëmbatu ku jafé teyel do tik do ragal yaakar nga ne sa réew fu nekk mën nga ko fa yóbbu ci ngëneel moom la jàmbaay rek ca jolof di wax bu saxee sa xol ñu ne ñaari lawar weer balu kënu boo ma koy ràttax tim duma tee ñëw ci xol la nekk
te mom comprendre lolu moy li xalé yi di théoriser di wax projet ak idée mën lo lutter contre ça c'est impossible warna ko burul ben du ñaar c'est une bataille qu'il peut pas gagner c'est un combat qu'il peut pas gagner il faut qu'il revienne à la raison Sénégal nak ah gal ga ngi wengulou de té mom mo yoré djow bi le Alhadji Abdul Aziz Dabakh mu bax ma yalla yalla yok léram dal ni ci barké mu don wax ngeen xam ko yeen ñep bo nekké ci gal su umbu nek fa bul ñaan umbu ba mucc na nga ñaan gal ga mucc té fi mu nek ñun ñep suñu umbu mi ngi ci gal gi té kenn mo koy djow moy Macky Sall ndax dañuy tok di sétan mo wengal gal gi yakar na ni peuple sénégalais lolou duko def kon nak comme ñun ñëpp jamm lañ bëgg té jamm ci la lépp xaj té ñun ñëpp ci ëmbëng ci biir waye ku nekk na wax na mu tuté sénégal yépp yakaruma lolou jamm ji nak mënul wessu commencé liñu wax affaireu tiaxan yi ñu bayiko moy ndaw yi ñu fatte ci kasso bi defu ñu dara na leen bay jamm ji moy procès complot yi nga xamne ñu koy def Ousmane Sonko pour yem ko galgal mu nek candidat à l'élection présidentielle nañ ko tek fi jamm ji moy galgal biñu galgal le président Khalifa Sall ba mënatu la nek candidat à l'élection présidentielle nañ ko tek fi dama koy wax toujours ne ko loi amna constitution amna règlement amna wana yoy yep jammou sénégal ak réew mu dal moko faré ko ndax te bu sénégal amul jamm bu sénégal dalul loi mënul appliquer wu diiné ju mar sax mënuñ ko doko def sa farata yi nga bëgg da nga ñi ngi jëm ci tabaski balay bobu ñi ngi jëm ci aji makka ni ñangi wajal tay ponk yo xamni dafa laaj dal ndax te rew mi metti na woruñu sax ñun ñëpp ndax da nay am xorum tabaski ku nek fi mu nek ya ngay xalat noy def ba jot ko wa yoy yep nak bu nekké ci réew mi té dal amut té muy ay farata yo xamné dafa nek suñu los nan lañ koy motalé jamm rek moko mëna indi té jamm ji yalla dogal na ci loxo kenn ni rek la nek moy Macky Sall limu bëgg def yalla rek mëna téyé ci loxom ne ko doko def pouvoir bobu lako yalla jox kon wax ji luñ mëna wax opposition togn ko luñ wax cheikh diallo yum togn ko luñ wax déccé togn ko luñ wax biram soulay togn ko luñ wax khalifa sall togn ko luñ wax ousmane sonko togn ko ndey mbil du kenn lumay président Macky Sall mon ci mëna genn mo am jamm ñu am jamm sénégal nek ci jamm wané lu tollu juroomi téméré xalé nga teyé len ci prison yi lu toll ni ñaari député waro leena bay barki dem mu bañ lu toll ay xalé yo xamné ay fukki at ak juroom ñaar sax dégg na yo xamné dañu ñak seen bakkat te yef yi buñ continue ni ci lay gëna graw ni fexé mo mënul ñak ñi pas de problème sans solution mais tout débutera par lui et tout se terminera par lui en tout cas ñun loolu lañ wax bobu légui ke yewi askan wi
lo ci mëna dégg coalition bo xamné dafa bëgg réew mi jamm rek nek. Alors sank wax nañ ay manifestation buñu waron def le 19, mais niñ len ko ñenn ñi waxé dañ ko bëggono def ci le 23 sax, manam ñaar fukki fan ak ñett abalay bobu muy procès président Ousmane Sonko. Mais dafa fekk né suba sax mom férié la suñu bokk chrétien yi, n'est-ce pas? Et war nga am bu baré lolu ñetti fan pour que nga mëna def procédure yi ak préfet pour am pour yégal koko mu sontu la ci. Té lolu buñ ci nékkone ala kulli al ci le 24 lañuy yob. Mais comme niko déccé waxé ak khalifa ñu waxtaan ak ñi nga xamné ñoy nek suñu responsable ci département diaspora, ñu def ko le 26 mai. Donc 26 mai aussi bes bu reey lay doon, bes bo xamné pour défendre candidature Ousmane Sonko, pour défendre candidature Khalifa Sall, pour défendre la démocratie, pour que aussi ñi nga xamné dañ leen japp te leen ci kasso yi te defu ñu dara ñu bayi leen. Lolu moy message yi nga xamné bëggon nañ leen ko jotali di leen xamal nak que wax ngeen deug amna conférence de presse légui F24 ñu nak yeen ñofay and parce que yewi askan wi ci F24 la bok, ño bok xex bi, ño bok vision bi, ñoy xatchando ñoy dorondo. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors, comment vas-tu? Alors, ça c'est mon petit. On était en commission là. Comment vas-tu? D'accord, oui. C'est l'intercommission qui devait passer, mais bon. Je voulais te rappeler, comment vas-tu? Voilà. J'ai vu qui? Ahmed Aïda. Oui. C'est le seul.